ki ñu àndal mooy alxalifa Cheikh Ibrahim Ba. jamono bii ñu toll dafay baax ci ndaw yi ñiy fekkee ji jataayam yi lu bari parce que da leen di dimbale. damay wax ne sëriñ bi ñëpp dañoo war di dem di fekkee ji jataayam yi feek yaa ngi koy def doo dugg ci erreur feek yaa ngi koy def doo def lu ko dóor te mooy koo xam ne nag sonn lu benn taalubeem billaahi wallaahi wa taalaa ba ma dala ànd ak moom ba léegi mosul maa wax Tamsir jox ma benn dërëm mosuta am ba si addi ji ñuy laaj sax xam nañ ne du lu gën a waaye mënuñ koo ñàkkaa def ndax ñun mooy jëriñ waaye wallaahi xam ngeen ne sëriñ bi bu ñëwoon nga tuparo benn bis tàkkusaan ñëw na hadiya laay laaj xam ngeen ne bu fekkoon ma bee sama gerte gi kere sama li ma am ci gerte dugub yëpp ma jox ko benn yoon mu jeex waaye du ko mos a def du wër di laaj du laaj benn taalubeem na ko nit ñi bàyyi xel di fekkee jaay jitaayam di ko roy di déglu ay waxam di bañ di déggee ci koo xam ne xamul dara nettali la ci moom loo xam ne noonu amut wallahi fi mu ne nii man damay wax toujours ne nattukaay bi ma yor man di ci natt wallahi bëri na ku ma ci natt rek da ngay benn da ngay digg wala nga laltaat wala sax doon nang waaye sëriñ bi moom bokk na ci day fekk fees ko tel ba des nattukaay bi ma yor bëri na ko ci natt rek mu échec waaye sëriñ bi wallahi wal kitaab bi foo ko nattee da ngay fekk ne moom buy ci xam-xam buy ci nañ ma jéggal ndax ku toll ni alxalifa Cheikh Ibrahima nga bëgg wax sax ba daay par yooyu dafay xaw a yéeme waaye xeeti mbaax yépp boo ko ci natt da nga fekk am na ko ba desal ko yàlla nañu ko yàlla fayal sëriñ bi waxoon naa fi daaw ne mboolem kuñ mos a xam mu gudd fan wala mu wér yàlla na ko gën a gudd fan yàlla na ko gën a wér barke alquranul karim damay wax xale yi na leen bis bu ngeen gisee Tamsir nekk ci jàmm rek xam ne mu ngi ci njub waaye man sëriñ bi du ma lebal Cheikh Ibrahima billaahi du may lebal saa bu ma wàccee yoon lu toll ni tarfatal xëy ni rek mu wan ma ko léegi ma gis ko xam naa ne bu fekkoon daay par benn dana ko ma nekk danañ ko wax waaye dafay gudd bi mu si njëkk dal mu ma dal la 28 février 2017 moom sëriñ bii si laa mi ñu rakam a Cheikh Tidiane moom waxoon na ma sëriñ bi nee na mu ngay dem Njama Faara altine na nga dem day dem talaata nguy waaye bu fa dem xanaa lii gañ wax dëgg yàlla dara gënu ko yéeme ndek booba dafa am altine ji action bu ma nar dal boo xam ne su ma demoon nguy rek su ma demoon Njama Faara rek mu dal ma sëñ bi gis na ko bëgg ko fanq wallahi yàlla def altine ji ma takk sama fas ba ne maa ngi dem ñi ni ma si mbojj baa ngi ñëw ti booba bu ñëwee gars yi si mbojjee kere mbojj day jeex man kenn maa fi des ma foo mu deew ma yàlla def machine bi ñëw ba diggante Kaffrine ak Ngodi bi mu paan ñëwul nga tu far ma toog ba 1 heure machine bi ñëwut toog ba 2 heures ñëwut ñu ne léegi machine bi àllarba lay ñëw te altine la woon dematuma Njama Faara machine ba ñëwut ñu toog ba digg bëccëg nag 2h05 la ma action ma dal kere laa ñàkk doole ba illaa yow mi diini loolu ma mëntuma ko defaatal loolu la ma doon fanqal kooku mooy alxalifa Cheikh Ibrahima Ba waaye alhamdulilah xam naa duy fàtte bañ toogee ay fan laa dem nag tuubal ko xam na ko na ko lii moo ma dal lii nangam nangam sa ndigal laa mooy kon moo tax ma leen man fekk maa ngi ci njub rek wala maa ngi ci jàmm rek sëriñ bi du ma def dara waaye saa bu ma wàccee tarfatal xëy ni rek ma gis ko ñaar la beneen lay nettali rek tëj ndax sëriñ bi xam naa jotaay ma guddi wala ngeen jégal ma imaam Aboubacar Ahmad Ba daf ma feeñu ci gént na ma Tamsir mën a mu ne ma bul da liggéeyeeti yére bu ndaw muy benn dal jàng alxuraan bët bu set juróomi sib dal wér dog sàngam nangam moo ma ko wax ci gént ma ne ko sëñ bi mu naa ma ne ko juróomi sib ak ni ma xatee man nga xam ne ni nangam mu ne ma waaw kon gën ngaa néew ñeenti sib ma ne ko waaw waaye sëñ bi nag man lay xamal ne damay xëy benn bis rek jàng xaaj suuf bi mu jeex wala ma jàng fukki si ba juróom waaye bët bu seen dama jàng ñeenti si ma toftalante ko nu mën a yoma ko wax dëgg yàlla ndax jamono mu xaw a kii waaye léeg-léeg ma toogee tëju jàng xaaj suuf bi ba mu jeex wala ma jàng fukki si ba juróom mu remplacé ko yeneen fan yi si sa ndigal la waaye li ma si bëgg wax nga xam ne sëriñ bii moo ma si génnee dog ba dama koo saxal di ko def benn bis ma dem tool sonn ma ñëw mën a tee dog bi dama koy xaaj def tuuti xaaj bi bàyyi la si def bu suba ndax te damaa sonn ma tëdd bu guddi alxalifa Cheikh Ibrahima moo ma fëgg pëng Tamsir ma ne ah mun ma jógal nga def dog bi ma ne ah ma jóg jàpp ba set mottali dog bi ma tëddaat mu ne ma waaw nii la bi ma xëyee moo koy nettali xale yi may nag moo tax saa bu ngeen gisee ma nekk ci jàmm rek ama benn jafe-jafe rek xam ne maa ngi ci njub waaye saa bu ngeen gisee ma nekk tolof tolof rek bu leen keregee bu leen neexee ngeen nangu ne wàcc naa ndigal sëriñ bi kon sëriñ bi wallaay ñi ngi ñaan nga ñaanal yàlla bu ñu tarxiis
yow rek lañ bëgg nag yow rek lañ sopp xooluñ feneen nag gisuñ leneen lu dul yow. ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal yàlla ndaw yi ma àndal yàlla dëgëral leen barke alquranu karim. modérateur bi muy lim dafa xam naa ne boo amul ñaar dëkk yu ma ko joxoon mooy Louga gis naa leen fi waa Njigi gis naa leen fi keneen kuñ fi gis maanaam li mu ni Njama Faara gis naa leen fi waaye ñëpp Daaru Muhibbina yëpp sëriñ bi ñëw nañ waaw macha allah kii mu may fàttali sëriñ bi Papa Diop ku ñuy wax Papa Diop sama xale la bàyyam dafa ma hóolu woon bi mu nekkee xale jox ma ko na ma am jàngal ko yàlla def ma jàngal ko ba mu bàyyi jàng léegi mu def tailleur man tailleur at yi yëpp li may sol moo koy ñaw ren nag moo si raw te du may laaj dërëm moo ñëw lii mu ngi bokk ci daayira Seexul Xadim Seex Ahmad Bamba bëgg naa ko mu ko ñaanal yàlla moom la ma kii di fàttali ndax bëgg lu baax rek nit ñi wax ko wallaay waaye Pape Diop ku baax la xale bu am yar la ma ko jàngaloon fàttiwu ci dara te ba léegi mu ngi wéyal kóllëre googu yàlla na ko yàlla fay barke alquranu karim alaaji jërëjëf xam naa ne lii nga def boo ko defutoon konoon lu rëy mën a yàqu waaye sëriñ bi maa ngi lay jotal sa benn xarit xam naa ne gisula ko man mi sax gisugul ma waaye nee na sa xarit la muy ku ñuy wax Yata Mendi Castor la dëkk turam dëgg mooy Dimin Nga Mendi li tax ma koy wax mooy du jullit gisugul ma man gisugul la waaye sa benn taalibe la nekkal Dakar muy ku ñuy wax Aram Soog mu dëkk fii si dëkk bi si man la jàppoo tarbiya si sa ndigal moo tax may la sa benn taalibe la nekkal Dakar léegi xale bi dafa àgg rek wan ko daal bëgg bàyyi gu mat sëkk wir dal laasim mu toog benn bis rek xaw ma ne ma Tamsir bay Tamsir ma ne mu ne ma na nga def ma ne ko maa ngi fi mu ne ma dañ maa jox sa numéro de ma ne ko kan la mu ne ku ñuy wax Aram Soog ma ne ko waaw Aram de am na mu ma xam mu ne ma waaw mu dëkk bu ñu wax nga topar ma ne ko waaw mu ne ma moom de man lay liggéeyal waaye man nag du ma jullit nangam ba mu waxee loolu ba mu waxee baatu du ma julli rek sama xel daju waxi imaam Assane Dia may ma ne ko man nag julli laa te tijaan laa taalibe Baay laa mu ne ma xàqan li tax ma lay xoo xale bii ma xam ni mu bëggee Baay Ñas ni mu dëggoo moo tax ma lay xoo sax mu ni ma xale bi dafa bëgg Baay Ñas dafa julli te day wird rek mu ne ma sama kër gi jafe na jànq nekk fi da liggéey te toppul ma si li ma nekk fii ak ba mu fee bàyyee ko waaye mu ne moom dafa ñëw rek jël diinaam fi mu ne nii li muy feere si man wallaay ñi mu ma ko wax doomu aadama te gisagul ma nag tegugul ma bët waaye aram rek la gis te gisagul la yow aram rek la gis fi mu ne nii tey damay toog noo envoyé ma photo alxalifa Cheikh Ibrahima ma envoyé ko da koy xoolaan sa vidéo daf koy xoolaan lu bëri sax conférence bii ñuy def tey de lépp lu fi nekk war mesel li gën a bëri moo ko def te du jullit bu waaye son yi ñeen naan li gën a bëri moo ko def te billaahi mu ni aram mi nekk moom bëgg Baay Ñas mu gis moom bëgg Baay Ñas ba bëggaloo na ko Baay Ñas benn bis mu ne ma Tamsir de man ne bu ma doon tuub di génn si diina Iisaa ñëw si diina Muhammad du ma dem Medina Baay du ma nangam aram lay xànd ñëw nga tupar ba tuubee si yow keroog lii la ma wax wallaay waaye bëgg na la de wallaahi ku la bëgg la xam naa ne bu fekkoon ni mu la bëggee ñëw naa ko wax Castor la nekk benn bis nee naa ko sëriñ bi nag danay ñëw Dakar waaye foog naa ne Maris lay ne ma ne xanaa da ngay fexe gisante ak moom rek waaye xol bi wallaahi bëgg na Baay Ñas Dimin Nga Mendi mooy turam waaye mu ne ma turoo yéen man leen ko waaye Yata Mendi mooy sama tur yi nga xam ne moom la nit ñi neex a mën a xam ñu ngi lay ñaanal yàlla nga ñaanal ko yàlla wallaahi bëgg nañ daal bëgg bàyyi gi si moom leer naa ñi dafa may wax mu ne ma aram de su ma sañoon ni mu mel la sont sama doom yee mel billaahi loolu la may wax ni mu aram mel su ma sañoon noonu la sama doom yee mel mu ne ma aram dafa am yar dafa yem te mu ne man dama bëgg sama doom yi yaru dama bëgg ñu xem fu ñu leen xemale loolu la may wax aram nag mu ngi fii si xale yi ñëw na bayeekoo na Dakar ñëw fii moom it wax dëgg yàlla liggéey boobu bëgg nañ nga ñaanal ko si yàlla mu gën a sax ndax ndaw la te ku jàmbaare la kon daal la ma la waxoon si sa départ ba mooy taalibe Baay yi ma àndal si dëkk bi saa boo déggee foofu ngodi ba ñoom mucc nañ si muy benn aram mi nekk Dakar da jigéen mu ngi liggéey si faydu lu ñu xam ak lu ñu xamul ba tey tax na ndaw si bëgg na ma te gisul ma bëgg na la te gisul la waaye su waxee rek bu ne ma sa taalibe rek mën na ko déer taalibe alxalifa Cheikh Ibrahima asalaamaaleykum wa rahmatullah